Ok, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Santian, ini Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mbok telespectateur channel Bo TV. Ñu ngi nuyu kilifa yi di jital bay sel ni am sek Khalid General channel Bo. Ñu ko jox nuyu Khalid General yu nek ci rew mi. Di nuyu tamit njabotam Serigne Cheikh Amadou Seck Imam Khatib, Serigne Assane na section du village, monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune. Mom lañu jaar nuyu le sous-préfet Babacar Wade, di nuyu téléspectateur yi ak internet yi nga xamé ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun. Ñu ngi toog fii ci club bu Terrebu Dakar, toog ak ñi nga xamé ni machallah ñoom ñooy waa TFC. TFC nag mooy Terrebu football club bi nga xamé ni machallah ñoom ñu ngi jëm ci ay rendez-vous yoo xam ne rendez-vous yu am am solo la. Ñu toog ak Limane Dieng bi nga xam ne moom moo ko jiite muy président bi, toog ak Ablaye Diaw di secrétaire général bi, waaye toogal si tamit Elhadj Diop bi nga xamé ni moom mooy trésorier. Ñu war a toog nag waxtaan ak sportif yi, waxtaan ak waa Thiam, waxtaan ak téléspectateur yi ci rendez vous muy assemblée générale boo xam ni war nañ cee jëm dimanche le 4 décembre 2022. Ñu war ko def fii ci buntu sous préfecture bu Thiam, bëgg cee woon nag waa Thiam yëpp. Loolu moo waral toogaay bi. Xam naa ni wala ñoo dugg ci woote bi dinañ fàttali tuuti ci Iliman lan mooy Thiam football club ak naka lañ ko xoosee ak yan jéego lañ ci dox ba tey ñu war a nag jëm ci assemblée générale boo xam ne ñu ngi ciy woo waa Thiam yëpp ñu war a ko bokk. Kon dañ leen jox nuyoo rek ba fay nga andil bu histoire bu Thiam. Asalaamaaleykum, ñu ngi daal nañu leen di nuyu yéen waa Thiam TV, Thiam Gaytar ak yéen ñëpp. Ñëpp bi nag ñu ciy jiital la Khalif Général comme ni ñu ko waxee rek dañuy sotti li nga xam ne moom la fi wax sànq ñu ko répété wax dëgg yàlla. Agence nga ko tracé na lool, ci loolu rek lañuy sotti. Li nga wax nag mooy dëgg. Tey ñu ngi fi daje tey ngir jëmmal bis boo xam ne wax nga ko muy le 4 bi nga xam ne moom lañ fas yéene jëm muy le 4 décembre 2022. Ñu fas yéene ko defee fii ci sous-préfecture. Tey nag maa ngi fi toog en tant que président bi nga xam ne moom la yàlla def moom lañ fanal depuis 2018 bi nga xam ne ci initiative boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci bu ñuy wax mbay ñam dëkk Thiam Seck bi doomu Thiam ba yi yëngatu lool ci sport. Mu am an idée bu rafet boo xam ne mooy créé une équipe communale boo xam ne Thiam ba yëpp commune Thiam ba ñëpp ñoo ci bokk. Ci loolu nag ñu soumettre ñu idée bi ñu àndal nag ak ñoom vraiment ñu consulté woon benn équipe boo xam ne benn bureau boo xam ne ñoo yorewal liggéey bi ko dox bureau bi man ma jiite woon en tant que président. Ablaye Diaw bi nga xam ne moo nekk nii sama càmmoñ nekkal sama secrétaire général ak ki nga xam ne mooy Elhadj Diop mi nga xam ne moo newoon trésorier. Wax dëgg yàlla ñu ci doon dox boobaag léegi depuis 2018 ba léegi. Yàlla def nag yëf yi nag ñu ñëw ci cëppaandaw bi. Cëppaandaw bi mooy lan mooy jaar nañ fépp fu ñu war a jaar ba am récépice bi nga xam ne mooy association bi nga xam ne récépice bi nga xam ne moom mooy jëmmal association bi muy Thiam FC di Thiam football club. Biñ ko amee ba pare nag ñu ne li des nag mooy nañ ko fexe ba nga xam ne au niveau de la fédération sénégalaise de football ñu affilié fa su ko defee nag ñu mën a compétir comme sunu xale yi bëgg nañ football te développement kese mooy ci dugalan Thiam ñu gis xale yi di ko jëggaani fu ne ñu ne daal ne serait ce que ñu créé benn équipe boo xam ne équipe communale la boo xam ne Thiam képp ñoo ci bokk. Ci loolu nag ñu àggalee nag li bii yëpp nag ñu fas yéene ko jébbal dimanche. Ci loolu nag ñu ci woo ñëpp jaar nañ fi war a jaar wax nañ ko le maire wax ko le sous préfet ak ñi nga xam ne ñooy ay autorité yoo xam ne ñu ci dëkk ñëpp ñoo xam ne ñu ngi gravir ba tudd l'esport pour jaar nañ ci ñoom waxtaan nañ te ñoom fexe nañ tamit ba nga xam ne ñu koy jéem a tasaare. Tasaare bi nag lii mu ci gën a ëpp solo muy média bi ñëw taxaw jël ñu wax ngeen divisé ko su ko defee population bi ñëpp jot ñu ciy convier ñëpp nag képp kuy personne ressource dëkk Thiam te fas yéene bu Thiam développé nga gis ci sa bopp ñu lay woo ci ndaje bu boobaa nag ñu ñëw defar lépp defar bureau bi ba mu gën a baax defar commission yi yëpp su ko defee nag ñu fas yéene sóobu ci nga xam ne mooy liggéey. Liggéey bi nag ñu def nañ ci en avance parce que tey ñi may wax ak yéen affilié nañ bu fay nañ suñu affiliation au niveau de la fédération sénégal de football ñu toll ci 150
fay nañ ko tay CBA bu baax CBA wala ñu koy verser verser nañ ko tay bu jot ñu quittance di dess nak moy xalé yi yeen yi nga xamne nak yeena bëgg sport di football té tay yalla mëna def ñu am fi am Sadio Mané ñu leen di wo ngir ñu japp ci yef yi japp ci liggéey ñu mëna diriger nañ ñoo ñu diriger ñu mëna football nañ ñoo ñoo nañ ñoo football parce que minute lool do mëna ci fexé ba nga xamné ci dama fuñ jëm fu né rek dinañ mëna xamné ñi doomi ci dama lañ té espoir lañ ñal ñu ci woon yépp nañ ci mass mo yépp ñoo ñu dajé fi sous préfecture défarat lépp parce que ñu né liñuy bañ moy parce que dañuy départ té départ bu xasse fossé rek lépp day fossé di koy fossé nak moy nit tok fa lay yëgu ko waxu ñu ñu bëgg nak ñepp yëp ñen ñi envoyer nit den message ci sen WhatsApp bi ñi yéne duggal nañ ko ci groupe bi yéne yéne def nañ ko xom ni wo len ngeen ñew radio gënd bu ñew taxaw cenaba barkat ñew taxaw cenaba tv ñew taxaw ngi dirigé ko yeur ngeen nit ko xamne vraiment ku ñu wara sante la ku ñu wara gërëm parce que ci sport parce que da ko ci bëne football nga jaar nga ci lu neex wax deug yalla ñu nit ñu ngi talal loxo yeen en tant que média tamit ngeen ñew bu ngeen ci liggéey parce que liggéey bi tamit mënu ko def mu am impact ak fi mu wara ag bi yeen média yi japp ñu ci kon nak yeen ñu ngi leen di wo yeen itu ci assemblée générale lepp lo xamne war nañ ko def ñu en avant def ak yeen ñu def nañ ko après bi ci dess nak dañ koy bayyi Abdoulaye Diop bu ngeur bi ngeur bi bu 10h lay dox 10h 10h ci suba lay ko lañ ko fassiyene def comme xali ñu ci salle nak dama ko rek ñu def ko ci en plein air nga xamne dinañ tek serge wa lepp dinañ ñew ñepp dinañ ñew ñu ngi ci parce que vraiment ñepp contane ko ñu mëna ñess autorité ñepp ngi ñu wo deug yalla ñu sol ndax vraiment li ya nga waral am ci nebal ya nga waral am ci nebal parce que channel bu bañ dalé football ba tay parce que man may commencé football man lay 89 ma rek yow ñoo ci jamaa no wo boba légui am ñu ak communal kon donc nak yalla muy dox di dox di dox ba 2022 champion ligue communal bëgg na ñepp ñoo ngi ñu ci japp lay ci ci walu ASA nak muy zone bi Abdoulaye Diop ñu jox mu def appel wo ñi nga xamne moy ñoy président ASA wala secrétaire général ASA wala trésorier ASA wala jori nga xamne ñu ci ASA parce que ASA bari na su ko defé ñom ñi ñew ñepp participer ci titre li nga xamne mom lañ ko séñu dama jami dal lolu mo ñewon solo su wax bi di dess nak moy ñu commencé ba bismillah rahman rahim akale ko ta fam dara dara vraiment contane lañ fepp ñu nit biñ koy doore ñu bari dapple nañ parce que tamit du fédération dafa jàkk bo xolé ran 5 équipe lañ affilié au niveau de la fédération kon nak donc ñun suñu ci bokké nak parce que ñu bari déposé parce que daw man né sax bo yaakaar ni daw lañ affilié mais rek lako yalla dawal vraiment ci suñu grand yi sonni ci lool parce que fepp fu mëna tapé rek pour que yeuf yi mëna gaaw mëna jall ba nga xamné équipe communale bi dina samp taxaw ñu jëm nañ ko vraiment ñuy jaajeufal ku melni mbay ñak parce que tamit mu wax te jaajeufal ko parce que vraiment sonu na ci lool au niveau de la fédération depp buñ ki rek mo dem may xaja bay na ma xaja vraiment ñu sant Abdoulaye Diop aussi parce que ñoom nit tok na ci liñ ci wara dox kay ku ne fi nga fété tok na ci liñ ci wara dox merci di ma ni ñu ñep di jital ci ñeñu bayasam yalla yalla ay fa yoon bi ak ñep ñu xam tane ci arrondissement ci communauté na ba di am mbékk ak bané rek ñeu di téway bo xamni jeunesse bi lañ fi téwal mais en particulier jeunesse bi des sports donc li nga wax amna solo donc ci am essay taxaw démarche ñu def li nga wax parce que déjà wax ko processus bi yépp mais dañu téré wa ci am rek capital ci kër bu xéxé taxaw il faut ay nit ñu jox wala dëkk nit ñu jox fexé ba dëkk ba sax bañ sañ ci dëkk ba suñu taxawé dëkk nak après nak ñepp ñoko bok ñun loolu lañ doon def ak Thiara FC metti won nak yom ñu waté nak il faut que ñu jaayante ko espoir mo ñu ñor comme ni ko waxé momi dem ñu ngi jaayante parce que processus yépp metti won 2018 ba légui mais yalla atté na aussi dëkk lépp ñu soxlo yalla dafa ñoo amé plus l'essentiel de na Thiara FC taxaw rek té équipe commune bi donc équipe commune bi nak bu ñu waxé commune bi bayu ben village 30 du village nek ci commune yépp ak amu yépp ci lañ bokk lool motax ñu téw ci en tant que ki wax amte sport ci lay jëm té d'ailleurs le mou les mouvements sportifs nga ni mo mouvement nek ak mouvement de jeunesse yépp lañ bokk parce que so gisé commune bi dafa am deux zones moy la zone 10A bi fi nek fi ak la zone 10A bi fi nek ba nak kérok biñu démé final ba nak bi yaakaar na ko véhiculé nañ ko tax nañ ko président de zone ba suñu xamul ni ngay dem sax dañ koy invité mom mo mu ñew donc doxal ba nga xam tay muy zone yépp ñoo ci bokk yam tay
tay peut-être fi lañ ko toggé mais AIC communal ñoo tokko AIC communal ñepp la concerné donc kon à tout à chacun ñi ngi lancer un appel à toutes les AIC président AIC mu ñu jot ñepp nak mais président AIC ñu bari jot nañ leen ak trésorier parce que AIC bu nekk minimum won nañ fa deux wala trois personnes ñoo ñu nekk suñu réunion ban xam assemblée générale ñom ñepp inshallah ñoo leen di xaar fofu dimanche 4 décembre à partir de 10h ci kanam sa préfecture muy la zone nord aussi tam won nañ ñi nga xam ñoo suñu répondant fofu muy le président Dien ak membre bi le zone bi yeb won nañ leen da ñom chaque AIC tam jot na message comme nañ sax les AIC dañu dem ko ci les personnes ressources ak les bonnes volontés yi nga nek ci commune yeb kep nga am numéro muy politicien muy acteur culturel muy kep ko xamanteni ci rabo soxna rek donc bo ñu lay wati rendez-vous bo ta climat dafa wax am solo donc li ñepp ko bok donc ni ñu bokké mairie bi dañ bokké AIC tu vois man ci amé sey kenn ku nek ko wona ci dougal contribution te dañuy tout créer aussi dina am un exemple amna commune ñu jigé defon sen AIC tuddu ko AIC communal mais malheureusement biñ fossé le départ AIC existé tout dès que tolé ci au niveau régional té ñu tek comme li ko lañ jox ci bo gisé lén mu def mu nek erreur délai bu nek édité so gisé président Ima sonni ci hôtel lool kessé rek ñun ñoko dox bu mu sotti waye moom ñuko ñu ñepp ñoko bokk yépp képp ko xamanteni tay ci raba FC intéressé la commune bi intéressé la ñi la liñu laas na appel AIC nak bu waxé football en particulier AIC mo kenn di doole ci donc ñoo ñat président AIC les dirigeants les supporters parce que lu way wax aussi fañ jëm aussi rendez-vous la wax ñepp lañ soxla comme ñepp lañ soxla aussi dañ ñi ñaan pourtant chaque candidat dimanche donc loy def le bay ko le 4 inshallah ñu ñew ñu and jamm ak salam ba ci rabay fc taxaw parce que ñu ñu bëggoon moy ci rabay fc taxaw comme taxaw na nak dañu togg bu fa ñu yak ñepp ñoko bok képp ko xamanteni tay wala mëna sétu wala war nga mëna jël responsabilité ci rabay fc ñu lay dal dox tay il m'a nommé président bi ñu ñu ngi def c'était provisoire dañu def rek pour rafetal pour ko parce que mom bu togal croiser les bras mo croiser les bras il a croiser les bras wala kenen wala ñaan kon wala may kon li ñu taxaw il faut que ay bonne volonté ñoy taxaw bu soti nak après ñu wolé kon rendez-vous inshallah ñu ñaan AIC yépp nak ñu ñu def jamm ak salam te suñ ko défé bu fay ñu dess nak mom inshallah ce sont des perspectives que nous avons depuis pas dañ ko taxaw lepp ñu soxal aussi ñu ñam donc ñu ngi lancer un appel à tous les politiciens parce que ñu mën parce que espoir ak politique dañu lié dañuy ñaan képp ko xamanteni yaay am ndom ndom tan ci commune ñi lay ñaan jour bobu lo mëna bayyi lo mëna def nga bayyi ko ñu xamni commune mo soxla espoir moy le facteur moy facteur bi nga xamni moy volé ñep moy volé opposition volé pouvoir da fi ñun ñep vraiment li ñu volé moy la commune de Tianam te Tianam essay bi dañu ko inshallah comme ni ma waxe fi ñu dégg ay sadio mané wala yeen club yi nga xamni ñoo gëna kaw ci Sénégal ñu fi def Tianam FC rek dañuy jouer régional dañu bëgg chaque année aussi té ñu jouer palier ñu romb rek ñu avancer mais ak dañu gëreum aussi mbay comme ni ma waxe ak ñaan ak ilma ñi parce que mom moñ mak fouf su ko neex da ngay tok di grand def mu def ko mais defu ko da ci son tout temps da jël xaliss jël tam di contact su ko neex mu lolu jam bi ñu dem gendarmerie def ay enquête boko ci fi amu sa poste gendarmerie mais fu nek dem nañ fa xaliss def na ci communication lu nek mais tay non lay il faut que ak dekk aussi ay nit ñoy sacrifier wu donc defal dekk bu mu baax te ñu jébal ko wa dekk nak donc ni ñaan da rendez-vous inshallah kep ko man dimanche xatna wante nga baye activité bi nga mëna defé nañu xamni la commune mo soxla la jeunesse mo soxla té na bay séré mo mo ñu li ñu yott am li ñu taxaw mom tank kan da bañ tank dinaam ñu ci ñaanal ñepp na ci gëreum ñepp di gëreum ñi nga xamni di moy journaliste yi xamni ni comme niko ki ma waxé tay suñu mëne wax par communication aussi dañu yëm aussi dañ gatti nga la ko ñu jàjëf ni ñu jox rendez vous ñepp inshallah le 4 décembre à partir de 10h ci kanam su préfet de région jërëjëf Abdoulaye Diaw ki secrétaire général bi waye jërëjëf Imane Dieng ki président Tianam Football Club muy TFC kon dégg ngeen communication bu leer bi nga xamé ni ñoom yëkëti nañ ko rek jëmele ko ci population bu commune bu Tianam ci outil bo xamni outil de la jeunesse la koy tuddé mu nekk bir mo xamni ñoom liñ ci wara dox yëpp dox nañ ko ba jëmmal ko ba nga xamni nak li ci dess moy wo population bi wo jeunesse bi wo sportif bu commune yëpp commune yëpp ñu ko waxé bayiwuñu benn gox bayiwuñu benn dëkk bayiwuñu benn amo ci biir commune Tianam bu ko defé ñu ñëw dimanche le 4 décembre bu 10h joté ñu ñëw ci buntu sous-préfecture ñu tok xof rek di def ñu waxtane ko xalaat bureau bu bess bu
bu defé rek dal di jëm ci ligé kon ñom tamit am nañ jaajëf yo xamni bala population bi dajé jaajëf ñoo ci dañ ko yëkëti en tant que ñun ñi nga xamni ñoo nek relais population bi ak ñom ñu jaajëfal leen ci seen démarche yi nga xamni def nañ ko ak taxaway yi nga xamni def nañ ko ba li sorti ñu war ko jëmbal askan bi di leen jaajëfal di ñaan yalla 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 fay ci barke yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam way jaajëfal tamit presse bi nga xamni ñom du jotté nañ ñëw relais ko daat koy dëkkal ñi nga xamni ñoy population bu ciaram bi yëpp di wax rek ni na ñepp ñew na AIC ñew na sportif yi ñew na wa commune ciaram bi ñew xey suba télé dimanche ñu ñew ñu waxtane ko bu ko defé rek daal di commencer liguey ñu ngi andon ak ciaram bi 24 ak talay and ak khalifa mu ya daba jay ci ciaram bi tv and ak ismaïl djéjou bindu fm ma sha Allah moussa diam bi mo and ak yeen ci bokk kay yi joxante di dajé inshallah yeen di jotta jamm xewal ak suddo yalla yalla def ko musawat bawa ci channel ba ak liko wa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.